jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci sunu people TV tey nag ñu ñëwaat ak yéen ak ki nga xamante ne defe naa ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal muy Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy bu ngeen ko déggee rek xam ko ci wàllu ñaan xam ko ci wàllum bayre xam ko ci wàllum ngóora xam ko ci wàllum seet waaye seet gi nag tey bokk na ci li nga xamante ne moo ñu gën a jaaxal nag parce que léegi-léeg clients yi woo ñu neen mais seen waa ji nii moom seetam lu koy wan jinne yoo koy wan wala ay malaaka yoo koy wan wala moo koy wan loolu lépp tey daañu ko waxtaanee ci sunu people TV Serigne Cissé ñu ngi lay nuyu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma ya munawiru ya fatahu nawirul xalbi bi noori mahrifatika waftah li abwaaba hikmatika wa antura li qasaayinu rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yu baax yi yéen ñi nga xam ne waxtu wi ñu toll yéen a ñuy bàyyi xel ci sunu télé muy sunu people di ñu bàyyi xel ci Yeumbeul Vision ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq waaye di leen baal àq di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla nu yàlla boole baal nangul nu jéggal nu fajal nu aajo yi ci barkeb Serigne Babacar DJ If ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaara di la kontaanee ak sunu people. Serigne Cissé ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci ni ñu dalalaatee tey sa kër. ngir ñu mën a waxtaan ci xam-xam waaye waxtaan tam ci actualité sax lañu koy tàmbalee. bokk na ci jamono ji ci ginnaaw réew mi xaw a yëngu lool. mu jëm ci mbirum jàppal maa yónni kii maa jox kii. ñii maa leen jox ay moto ñu war ko jox seen waa koñ joxuñu leen ko coow li bëri lool ñu ràññee ci nag koo xamante ne. ku sénégalais di bàyyi xel la. ci melokaan bi nga xamante ne mu ngi koy wanee yaayam di ko soutenir di ko jàppale ba ñu bëri sax ci lañ ko bëggee muy Dof Ndeye tey bi nga déggee coow Dof Ndeye ak génn gi mu génn Amadou Sall daf ko recevoir mu ne xaritam la waaye dafa am ñu ci bëri ñoo xamante ne àndu ñoog moom ci ni muy doxee waaw benn mbir dinaa ci ànd ak moom muy wëyjur ak nu mën a mel sa wëyjur la wëyjur nu mën a bindu ci àdduna yàlla sa ganeek jamono fa la ko jaarale kon la ca war mooy fonk wekk teral ak nu mën a mel benn côté nag muy ak ku mën a doon muy opposition muy pouvoir nit bu fekkee ne dafa am ñu boole jiite bëgg ginnaawam rafet dafa am yoo xam ne bu ko nit di jëfandikoo te ñu ne ci ginnaawam la bokk day yàq image muy lan Dof Ndeye moo ngi am génn yor ay ngàndaayam di ko tere na ci mbedd mi ñëpp ne état la ànd ak ndax kii xaritam la doomu président xaritam la kon yooya dafa doon loo xam ne yooyu président waru koo nangu Amadou Sall mi doom ji it waru ko nangu ndax loolu day saltel seen image ndax ki nga xam ne moo war a wax wàcce leen arme yi bu ñu yëkkati arme yi ci turam dafa am neneen nu muy demee ki war a wax wàcce leen arme yi ñuy yëkkati arme yi ci turam loolu du gën kon Amadou loola moom wala wëyjuram loola moom bu ci amee sax mën a wax ak Dof Ndeye na wax ak moom na ko mën na def lu ne ndax nit ku ne am nga droit wu faral kala neex nit ku ne am nga droit wu ànd ak kala neex waaye dafa ci am yenn àndin yoo xam ne bu ko nit di àndeek nit day dem ba day am lu muy niru wala dafa am lu muy jur ndax gàddu ay ngàndaay ci biir dëkk bi boo ko defee bokku APR waa Pastef def ko waa Khalifa Sall def ko Abdoulaye Wade def ko est-ce que du jur guerre ci biir dëkk bi ndax kenn ku ne am na ñoo ànd ak te am nga saaru nit ñu mel ni Dof Ndeye kenn ku ne gàddu mbiram génnee ca koñ ba day jur ay jafe-jafe ci réew mi te réew mi ci jamono bii nu toll fi nu toll ci réew mi yu mel ni arrangé wunu ndax barki démb maa ngi wax ci sama benn waxtaan ne fan yi yëpp ñu ngi woon ci jàmm ñiy joxe ndogoo ngi joxe ndogu oto yaa ngi daw ñëpp a ngi ci jàmm waaye réew mi yëngatuwaat na ndax lan ñu ne waxi projet waat projet bi bokk ci li nga xam ne boo ko waxee li ngay dégg lenn ci chroniqueurs yi li ngay dégg lenn ci jeune marabout yi li ngay dégg lenn naan danañu jaral lii te Sénégal tollut foofa dëgg la te dijee dafa am lu Sénégal dana waxoon pays de la Teranga te pays de la Teranga moomul yenn yi image bu rafet la ñu xamee Sénégal rawatina réew mu Cheikh Seydi El Hadji Malick ne réew mu Cheikh Mat Bamba ne réew mu Mawlana Cheikh Ibrahim ne réew mu Limaamu Laayu ne Makunta Njaasaan nekk fi bàkki suñ bokk jàngu bi kon réew moomu dal lay laaj waaye bu fekkee ne
ku mel ni Dof Ndeye day nekk ca bële côté yor ar moom di yëngal ñu ne ku mu ànd ak ñu ne pouvoir keneen nekk ca beneen côté di yëngal ñu ne ku mu ànd ak ñu ne opposition bi kooku day dem ba Sénégal doo xam bar xeetu xaram la ndax wax ju bon ji defante lu bon waxante lu bon ndax lan na Sénégal laa bëgg a yor te bu fekkee ne da nga bëgg a yor Sénégal am ci façon boo xam ne moom nga ko bëgg a yoree ci yëkkati armu wala waxante lu bon wala defante lu bon wala jaayante doole Serigne Cissé day jaaxle ci moomu réew lii ma gis nag dalul xel te ku ne la dal na xel Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daa waxoon ne réew mi toll na ci jamono yoo xam ne ku ne jaaxle woo doo nit ñëpp a jaaxle li tax nag ñu jaaxle mooy ne koñ boo dugg da nga fa fekk ay xale yu yor arme di koy te arme yi duñu ko génne bëccëg duñ ko génne guddi bëccëg lañu koy génne ndax lan ndax yu kenn xamut coow ñaar ya beneen bi muy coowal nervi nervi nit ñee ko yombal ndax Serigne Cissé tey danaa am soxla bu may doxi duma ànd ak ko tollu ni Yves ndax mën naa wax ne Yves doole ji bariwut ma seet koo xam ne yàlla def na ne kàttanam may na ko ma ànd ak moom waaye kon li mën a am ndax bu dee ci cadre Ousmane Sonko gis naa muy ànd ak koo xam ne ci géewu làmb la bokk mu ngi ci ñi koy garder la bokk kon li ma mën a dégg mooy ne nañu bàyyi yàqante gi nanu bàyyi xastewante gi nit ku ne lay yelleefam lay àqam jox ko lay yelleefam lay àqam yoon may ko baxee ko li ko yoon mayut nag ku ko ci def ñu dal sa kaw dëgg la lii atte bi lii lañ ci amoon ci ay leeral ci façon booba macha allah defe naa leeral yooyu am na solo ci li nga xamante ne moo jëm ci mbirum Dof Ndeye waaye tamit ci mbirum nervi yi waaye am na beneen actualité boo xamante ne xam naa ne du ñàkk boo ko déggul tamit wax nañ la ko mu jëm ci mbirum Sadio Mané li nga xamante ne dafa doon jàmmaarloog ak kooku di Leroy Sané di doomu Souleymane Sané bi nga xamante ne doomu réew mi la mu nekk nag loo xamante ne jur na ab coow ba ñu ne sax dañoo ak kii di Sadio Mané ngir mën a toog ay diir yoo xamante ne saa ñu ko soxlaa dinañ ko woo ba noppi amande ko ci xaalis bu toll nii 350 millions ci li ñu dégg. Dijé lu ma méttee noonu. li ma ci wax bari na ndax mbir mi ma métti. ndax bu fekkee ne. yow mi nga xam ne yow la Sadio am ak problème sa wàllu ndey moo dul fii ci Sénégal waaye sa wàllu baay Sénégal. nga fexe nan ndax dafa ci am nit ñoo xam ne yàlla na nu yàlla musal ci jàkkaarloo nit di am ci moom jalousie. yàlla na ci yàlla musal. ndax man Dijé dama ne. képp koo xam ne yaa ngi may xas ci ni ma mel boo mosu gis sama yaramu neen danga ko gis ndax nit amul lu dul boppam nit amul lu dul fa mu dëkk nit amul lu dul ñamu bokk ak waaye nga bëgg ma xas ci lan ndax ni ma mel nga bëgg ma xas ndax der bu ñuul xaalis neex na loolu waaye sama jëmm ak sama judda ma gënal xaalis man Serigne Cissé mu sëñ Babacar ndax wax naa ci samay waxtaan ne Sadio Mané yàlla def na ne la ñuy wooyee star yàlla def na ko ci jëmmam waaye tey ci tey booy yi mu ànd di football na ci équipe nationale tey bu ñëwoon ñuy wootewu star Sadio am maanaam lu li ñuy taxaw ci public bi soxla ko da ngay gis ci woyefam ci modestem ci yaram moom mooy jël ay mbiram di ko saraxe di ko joxal boppam ndax loolu woyef la modeste la yàlla jox na la cër waaye cër ba doxee woo ko waxee woo ko te xam nga lu gaa yi miin borom cër la borom daraja la kon duwul ku ne laay waxat du ku ne laay def ak Sadio loola dalu ko waaye bi coow li amee naa ne Sadio la ko waaje wax ba mu dóor ko buñ ko lijjantee xaste la te nag Dijé te looloo am xaste la booba déglu gëstooguma information bi dëgg-dëgg waaye la tax Sadio dóor ko nee naa leen ak lu mu mën a doon ay xaste la te gor kenn du ko xas gor kenn du ko xas ndax gor su juddu fi mu war a juddoo yow bu fekkee ne Sadio ngay xas nga sa baay ndax sa baay ci réew mi la gën a jamono dëgg la sa baay représenté na drapeau Sénégal fu ne kon bu fekkee ne yow dafa am lu la naqari sax mën nga ko manifester woo ci beneen façon bu dul topp ci xasse xasse doxul kon xasse booba moo mënoon a ñàkk waaye nag la ma ko wax déclaré na boppam guerre te lu ne ko ci mën a fekk ndax Sadio doomu Sénégal te dañ koy tiitaroo ci la tax nag ñu koy tiitaroo drapeau Sénégal bi la drapeau Sénégal ndax doomu sénégalais la te wax naa ni képp ku bëgg a gis ji koy Serigne Cissé na nga fexe ba tuutal doomu sénégalais keroog boo leen tuutalee Serigne Cissé dana la wan boppam moo xam ci ban façon laa la koy wan na moo xam ci ban façon kon suma doomu réew ak koo mën a doon ak foo mën a ne ku la bëgg a teg finna wala mu bëgg la teg coono wala mu bëgg la nas xal ci lu mën a doon Serigne Cissé dana ànd ak yow naqarlu ko waaye li ma la mën a xeexlee dinaa la ko xeexlee kon moom bàyyam du dëkk ci dëkk bii
moom bu yaayam dëkk ca beneen façon muy jàpp doomu jàmbur di ko xas loola c'est pas bon macha allah kon naka moom mun nañoo bàyyi ak suñu réew ndax wowoon nañ ko fi sax pour mu ñëw football ci équipe waaye dafa ne moom dafa préféré toog xaar fële ca Allemagne ngir mun faa football Serigne Cissé dinañ ñëwaat ci actualité bi waaye du ñu nekk di waxtaan ak yow te duñ dugg ci wàllum seet gi maa ngi koy wax sànq ci tàmbali émission bi seet gi moom moo jaaxal ñëpp parce que ñiy woote ñëpp naan Serigne Cissé li koy wan wala day tëdd ñu koy wan wala Serigne Cissé dafay dox ñu koy wan wala Serigne Cissé dafay toog ñu koy wan mbir mi daal jaaxal na nit ñi bañ jàpp ne est-ce que Serigne Cissé mii nekkul ay jinne yu koy wan ndax koo seetal mu jommi li ma yor moo ëpp doole jinne li ma yor moo ëpp doole jinne te salaatu bi may waxal moo ëpp doole mboolem salaatu bu waaye mën a sikar est-ce que li ma yor moo ëpp doole jinne li may wan moo ëpp doole jinne te li ma yor mboolem salaatu bu waaye yor salaatu bi ma yor ëpp doole sa salaatu moo tax gaañu jommi nañu moo waral képp ku ma xoolal gis la ndax wax naa ko barki dem bu ne kuy bañ Serigne Cissé gis la ñett yi bu mu yegsi ci moom muy ban sa turu yaay sa turu baay ak tur bi nga tudd keroog bu yegsee ci Serigne Cissé mboolem càkkutee boo xam ne am nga ko ci sa jëmm soxla ko bëgg a xam sa bopp yow yaay kan bu ma la xoolee gis la ndax man li may wan ak li may dee du ma nax te lu ma wax daf may wax ma sa lépp ba wax ma sarax bi nga war a def nga def ko nekk ci jàmm yëf ya mel ni bal moo tax seet gi may seet moo ëpp doole jinne ak nit benn lanu yàlla wax na ne jinne ak nit binduma ne lu dul la jaam ma gars yi bëgg a favoriser jinne ba nit ki man li ma amee moo ëpp doole jinne moo tax soxla bu ma waay mën a wax ci àdduna bu ma la xoolee gis la yàq sa gan gis la ak lu mën a xewit waa bitim réew moom ñoo gën a jommi ñëpp ndax dama leen di gis ndax ñoom ci téléphone moom dañuy jommi dañuy yuuxu ndax léegoo-léeg ma seetal nit mu ne ma Serigne Cissé lii nu mu demee nii ma ne ko ana yàlla wallaay ndax yow toll nga foofu ci bitim réew yónnee ma xaalis sa gisoo génn fil gu traversé déedéet kon yàlla it moom ma yenkeewal ko mu def plateforme yooyu ba loolu di dox moo ma yenkeewal man Serigne Cissé mu Serigne Babacar ma mën a xam li ci sa yaram ndax mbir mi firi mi yomb na ab nit yàlla may ko ci xelam muy xelaat ba mën a def benn transaction boo xam ne yow fële ngay nekk man ma nekk fi li nga ma bëgg a jox nga jox ma ko te doo gisante yàlla moo ma nag moo yenkeewal Serigne Cissé ba lu mu bëgg a xam ci jëmmi doomu aadama ji da koy xam lu ma bëgg a xam ci jëmmi doomu aadama ji dama koy xam dañoo jot ay woote yu bari yu jóge ci ñoom ñu naan ñu laajal lañu Serigne Cissé moom li koy wan lan la parce que moo leen jaaxal ba tey li may wan li ma la wax moo ëpp doole jinne te salaatu bi ma yor moo ëpp doole salaatu yépp te salaatu booba laay tudd mbooleem lu ma bëgg a xam ci jëmmi doomu aadama ji xam ko mbooleem lu ma bëgg a xam ci jëmmi doomu aadama ji xam ko ak loo foo mën a dëkk nag nee naa la daal Serigne Cissé xam nga ku mëntu gis kim amul sa turu yaay amul sa turu baay amul sa turu yow waaye bu ma xasee am ñett yii ci yow loo bëgg a xam ci sa jëmm danga ko xam kum neex ak kum naqari dañoo mës a toog plateau télé nga ne ma seet moom seet xaw ma lan waaye ci réew mi maa ci mën barki Serigne Babacar Sy Serigne Cissé xëyu rek sol mbaxana sol garam bu toog ci saal kilim ba tiim ko man ci rajo laa daan ne boo xam ne du Kolda du Guinée Bissau du Mauritanie fu waay manaw toll ci kaw suuf da ngay woote boo wootee mbooleem càkkutee boo xam ne am nga ci sa yaram muy feebaru biir ak feebar bu mën a doon boo wootee Serigne Cissé wax la ko jamono nag moo yaatu ba dem ku ne toog naan dama mën a seet waaye seet dëgg li ëpp ci doomu aadama yi dañuy jàpp fréquence bi di la déglu te doo dégg ku la ne li nga ma wax du dëgg la ndax dama daan toog ci fréquence ne la li ma lay wax bu fekkee dëgg la nel dëgg la bu dul dëgg nel du dëgg ndax ñu am crédit toog ba ñu yàq seen crédit ak seet yàlla daf ma ci dimbale ma ci ma santaat ci yàlla ndax bu ma ci bàkkoo rek yàlla mën naa yóbbu siru ba moo tax santaat nañ ci yàlla sant goo xam ne seet yàlla dañu cee dimbale yenkeewal ñu ci lu bare bari ndax nit léegoo-léeg damay wax ne médecin bi ki nga xam ne médecin la ci wàllu moderne ak médecin traditionnel am na loo xam ne feebar dana la dal ci sa yaram nga dem def rajo def analyse def lépp duñu gis dara nga ñëw ci Serigne Cissé jàng benn aaya na la jàkk na la liyee la dal te rajo bu ne def nañ ko lu ne looy xalaat def nañ ko ci yow te man noo gis lu la dal nga ñëw seet ci Serigne Cissé wax la muy wax mun a jàkk nga teg ci sa bët ci mbirum seet dégg nga kon loolu it dana dee dal Serigne bi jël feebar boo xam ne feebaru médecin la Serigne ba nekk ca laajte nit ko lu ne
te mu leer na ne lii du ay mbiram ñoom ñaar ku ci jël sa mbiru morom da ngay mujj am problème kon lii mooy mbir ya ma wax it ne ginnaaw ni seet amee ni la istixaara amee istixaara nag képp ku koy defal nit nelaw da caa am wàll def naa istixaara te nelaw ma amut fenn da ngay nelaw te boo nelawee la ñuy wax gént dana la ñëwal ci biir gént gi moo xam jabar ju muy takk la moo xam këyit gu muy wut la moo xam wàllu liggéeyam la ci wàllu wërsëgam moo xam ci wàllu lu mën a doon nga bëgg ca def istixaara kon kooka nelaw am na ca wàllu gént ñëwal la nga xam la ngay def lii mooy mbiri kon daal Serigne Cissé moom seet moom kenn du ko xëccoog moom ci réew déedéet Serigne Cissé dafa dal di seet wane lu ci seet si la gars yi doo ko sotteekuwaat nag topp ci ginnaaw man bi may seet gune seetul fii ci dëkk bii ci ñi nga gis ñuy feeñ ñëpp bi may seetuñu bi may toog ci Bande FM gune yu bare ngi ci daara ji ci télé laay waxee bi may toog di seet ñi ma xam dëgg di toog ci rajo di toog ci Bande FM di seet ay kilifa moom rajo ba ma fay seet booba gune yaa ngi toog booba yeewooguñ de léegi nag la plateforme yu bari ku ne ubbi naan mën naa seet rek léegi la plateforme yu bari ku ne naan mën naa seet waaye pour ñu jëlaat la foofa nga liggéey boo ñëwee borom kër gi ci boppam mooy toog jox la mbiri boppam nga seet bu dee gis nga ci dara mu jël la boo ci gisoo dara sol sa daal li ñibbi boobu de mooy bi gën a gaaw wallaahi lancim mu ngi may seetaan te réew mi nag damay wax ne wallaay looy wax na nga ko xam looy wax na nga ko xam te bu la yàlla demee nag ba defal la leen defal ñëpp am na loo xam ne dara jaratul ko looy wax na doon dëgg taga bañ a topp sa bakkan bismillah Serigne Cissé foofu nag la ñuy jàllee ci saar bi nga xamante ne moom moo di alam nasara alam nasara bu ñu ko déggee dañu jàpp ne ubbeeku rek la mën ak xaalis waaye alam nasara dafa mel ni am na leen loo xamante ne yow yaa ngi ci indee leeral bés bu yàlla sàkk mbaa yënga ne Serigne Babacar alam nasara buñ la laajee fatiha 7 aaya la waaye alam nasara 8 aaya la 8 aaya yooyee nag ñu bari alam nasara mane na nu ne bu fekkoon ne tey ndax jamono mbind dafa xawoon a jafe këyit jafe mag ñi bu fekkoon ne dañ la cee bëggoon a defal lu mel ni ubbeeku ci alam nasara dañuy dem ci poftan gi poftan ga nag bu fekkee ne danga faa am soxla ci nit ki nga bëggal ko ubbeeku ak bayre da ngay wut ërit muy sànqal nga wut suukar bu sew du doon suukar bekk bi suukar bu sew nga jàng fatiha 3 yoon tëfli ko ci suukar seeg sànqal bi mélange nga ko ba pare nga jub poftan gi sànni ko ca kaw poftan ga boo demee ca poftan ga nga dagg juróom ñaari xobi poftan li nga xam ne féetee na kaw moom ngay bind alam nasara aaye bu ne nga dugal su ina li naasi hubbu sawaati ba ila axiri beneen côté bi nga xam ne moo féete woon suuf foofa nag su ina nga cay bind aaye ba juróom-ñaari xob ya mat kooka kaar maanaam kooka ubbeeku la bu fekkee na nag da nga bëgg a defaat tëggeewaat alam nasara te beneen façon boo xam ne da nga cee bëgg a aar sa bopp juróom-ñetti aaya la kerek boo bindee alam nasara première aaya da ngay bind yaa muhammad 8 fois juróom-ñetti yoon nga continuer def ko ba alam nasara ja yegg da ngay am 8 alam nasara da ngay am 8 alam nasara da nga am 8 yaa muhammad waaye foo def nag da ngay dugal sa tur xam nga lan moo koy accompagner ismu bi nga xam ne ñëpp a ngi koy waxtaanee muy ismu jalaal buñ la laajee ban ismu ci ismu yi mooy ismu boo xam ne dóor fa yow ko tax a jóg buñ la ko laajee ne ismu jalaal ginnaaw ba nga liggéeyee loola kooka ki ngay liggéeyal moom loola saafara sa loo xam ne moom moo cay jot ismu bi nag moom ngay tëju te wax naa ne ismu jalaal bu fekkee ne danga ciy samp nit bañ ku ko laalati xarum 2 kilos nga koy reyal ba pare dog ko liggéeyal 3 fan wala juróom-ñaari fan te lépp ci kurus gi la ginnaaw kurus ga am na loo xam ne moom moo war a dem te moom direct ba nga xam ne tey ci tey ay mbiram bu doon ne DJ Yves la ñu jox turu DJ Yves Serigne Cissé pour bëgg Serigne Cissé li saxaar ay mbiram gis ko ndax kooko xas na tëj boppam maanaam léem na boppam ba nga xam ne bu nit doon seet ay mbiram
du ko gis mooy waral nga tëju ca ismu jalaal boobu ginnaaw bëgg a génnee xarum 2 couleurs boobu ba rey ko def ko juróom-ñaari saam saraxe ko dégg nga si ngay tëju nag liggéey ismu jalaal ba te ismu jalaal boobu it boo ko liggéeyaatee it ba pare war a tëju man nga ko bindaat saafara da nga koy bind saafara ndax damay wax ne ismu jalaal képp ku koy liggéey di ko maas ñaari maska yow ismu ba xamula ko ismu jalaal boo koy liggéey benn maska nga koy maas boo ne da nga naan ahamu waaye doo jël ne ahamun ndax ñaari maska lañ ko wàccee waaye foofa nag kon la moo tax ñaari maska yi boo koy liggéey doo ko liggéey ñaari maska benn maska nga koy liggéey kon loole nag yow mi nga xam ne da nga bëgg sa càkkute yéeg nga bëgg a mucc dañuy jëlee alam nasara bële li ma la wax alam nasara nag aaya bu ne yaa muhammad ak sa tur lay doon lim ba ñu soxla ci alam nasara ñu liggéey ko ci ismu jalaal yow mi nga xam ne lañ ko jox képp koo xam ne toogati na ci sëriñ toogee fa saw tur na jàpp ne du ko nettali ba ilaa yawmil baas loolu yëpp ismu jalaal moo koy def ismu jalaal ak alam nasara bi moom mooy ku la tiire nit ki ba nga xam ne kenn du amati porte bu muy jaar ci sa jëmm ngir yàqal la te damay wax ne nit ki fee muccoo mënoo yor dara kaaraange ak bayre kaaraange ndax dama la jox ci alam nasara jox la fa zuy na kenn ku ne xam na la muy dox ci mbir alam nasara kenn ku ne xam na la muy dox ci mbir ci wàllu wërsëg ak bayre ndax wërsëg sëriñ Mansour borom daara ji suma sëriñ bàyyi sëriñ Maam Malick sama sëriñ bàyyi sëriñ Habib ak sëriñ Cheikh Tidiane daan na wax daka daan misaal ci benn day wax ne janax ak muus daka daan misaal nee na janax daa dem ci sëriñ bi ne ko dama bëgg bayre sëriñ bi jox ko bayre mu génn muus kar ko fu mu xool rek dajee muus mu retourné na ko dama juum musluwaay laa wax kon nit ki dafa am loo xam ne baa nga koy am faaw nga nekk nit ku të koo xam ne ndax yàq jamono ji nit ñi ci ñetti façon la ñuy yàq danañ la yàq ci làmmeñ mooy sosal la danañ la yàq ci mbind jéem a jël sa tur def la loo xam ne da ngay perturbé wu dootoo liggéey ñaari façon yi nag kerek boo ci muccee ki la jéemal ci làmmeñ lu wax duñ ko gëm ki la yóbbu ci mbind jéem mu të ndax gars yi baa ñu ñëw ci làmmañ jàppal ne wër nañ ci mbind ba sonn amuñu ko ñu lay sosal nag nga nekk asgor set wecc ñu lay waxal wax yoo xam ne wéñu ci dal daal di dee macha allah am na solo Serigne Cissé defe naa ne ci noonu tamit la ñuy desee bitim réew ndax sànq ci wàllum seet moom defe naa ne ñoom ñëpp gis nañ ci seen bopp waaye am na leneen loo xamante ne moo leen gën a yitteel muy mbirum këyit ñi nga xamante ne ñu nekk bitim réew yàgg fa lool te amuñu këyit te jot nañ ci ay nit yoo xamante ne ñu ngi ñuy wax ne yaa ngi leen di dimbali bu baax a baax saa ñu dugalee këyit bu ànd ak dogal yàlla jot seen këyit mbaa xam nga ne DJ man lu ma la wax ci mbir ci secret ak ki may ñaanal alxuraan lay seeti mbaa yëg nga ne ci boppam siru latif bokk na ci li nga xam ne ak càkkutéef bu waay mën a am latif a koy faj yaa latif yàlla tiifu pas yàlla tiif yàlla tiif yàlla tiif yàlla tiifu soxla bu waay mën a am ndax tàndarma lañ koy liggéeyee ci tàndarma li nga xam ne nag moom it ci latif dañ ko dafa am lim buñ lay bindal ci latifu yàlla tiifu buñ ko bindee nga jënd tàndarma ñetti liibaru tàndarma ndax ñetti liibaru tàndarma yooyu wax naa ne ba maanaam tàndarma boo doon compte ñetti liibar yi liibar bu ne war nga caa génne 66 muy allahu ca biir 66 ba da nga bind li ngay bind muy sangat goo xam ne ki bëgg kayit la moom da cay dem waaye du sangat ga si lay am da nga tëjuwaat toog wéttali ko yàlla ci la ngay wéttali ko yàlla muy siru bi ma la wax ci yàlla tiifu boo ci wéttali ko moom liggéey li ngay liggéey lépp ci tàndarma bi ci diir ba nga wax nga def ko tàndarma ji kerek boo ko saraxee nit ñi lekk ko mbooleem càkku tiifam ci réew mu mën a doon yàlla dana ko ci defal fatu muy ubbeeku gu mat sëkk insha allah ndém sam na yàlla waa bitim réew kon defe naa ne numéro téléphone yaa ngi noonu mun ngeen wootee ci numéro yooyu nga xamante ne mooy affiché wu ci écran bi su ko defee ngeen mën a wax Serigne Cissé seen soxla mu daal di leen ci taxaw waaye duñu jeexal te waxuñu ci garabu ndoxum siti bi ak garabu ngóore boobu tamit invité naa la télé nga ne mbirum ngóore fi ci Sénégal moo ak fi ci bitim réew amul kenn ku la ci sut bëgg naa nga ñëwaat ci parce que saa yi ma ñëwee di waxtaan ak yow da nga ma naan jeex na mais maa ngi defaraat ndax commande yi du taxaw waa xam nga dijee man yàlla daf ma dimbale lépp loo dégg ma wax ci jàppal ne ca mag ña la baye ko ca mag ña la baye ko man sosuma yokkuma sosuma yokkuma li nga xam ne mag ñi yoroon na ko rek la Serigne Cissé ñëw
jëlaat relève ba di ko jàllale ndax dama wax ci sama benn émission ne mag ñi bi ñu ne fii ay produit xewul xam nga lu xewoon dem gasi ren sa yaram wi day tàng guddi ñu ne la da ngay dem wut xobi gëm di ko naan wala nga wut xasum kàdd di ko sangoo dana waral tàngooru yaram wi ne woon ci yow dëñ waaye bu fekkee ngóora nga bëgg gu wér péng goo xam ne da ngay faju ba wér yëg ne sa ngóora bu feebuloon yokku na Serigne Cissé ne ren yii ma yore moom ngay fexe di ko naan ki ko soxla nag wax laa la ne traitement bi ñeenti takk la maa ngi ci dimbale jaami yàlla yi ndax jaam ñi feebar na nu bëgg na noo faju waaye amuñu fu nu fajoo ñaareel ba bëgg na noo faju te mbir mi bu seeree duñ ci mën a dem moo tax Serigne Cissé yombal ko di leen ci dimbale def ci xéewal maanaam ku ne mën nga cee jot képp ku fu waay mën a nekk am problème mu kàttan sëy nga am problème ba da ngay fexe am ci bant yi ñeenti takk di ko naan takk bi yi nga gis nag ma téye 14 jours lay diire fukki fan ak ñeent takk bu ne fukki fan ak ñeent lay diire ndax traitement laa la wax ndax lu bari nit ñee ko yombal ne dafa neex a faj neexut a faj sëy siddit la te siddit bu xasee dellu borom dootul sëy kon siddit yi day mën a normal borom sëy normalul borom du sëy bu fekkee ne nag say siddit da nga léegoo la nga dee ku ne la sama awra day dellu siddit yaay dellu waaye siddit yi bu bàyyee ko da ngay gis nu mu bëgg sëyee mu sëy ko képp koo xam ne da nga am problème mu sëy fexeel di am ci bant yi lim ba nga ca war a am di ko naan insha allah ndem soob na yàlla da lay dimbale kon nag woote leen ci numéro boobu noonu muy mbirum reen yi nga xamante ne képp koo xamante ne am nga problème kàttan Serigne Cissé ci Sénégal ak bitim réew ñëpp ràññee nañ ko ci waaye ñu jàll ci beneen bi ndax boobu dafa mel ni dafa xaw a jege mbirum kàttan ndax léegi-léegi ñu ne ndoxum siti dafay néewal doole lii pour ndoxu siti la gis nga siti hémorroïde ballonnement ñoom ñëpp ñoo bokk benn programme waaye yow mi nga xam ne da nga amee siti amul hémorroïde boo xam ne da lay sonnal sa biir bi di ballonné garab yi ngay jël bu dee ku góor ki day tee du mën a sëy bu dee ku jigéen ki mën na koo tee jur doom kon yow mi nga xam ne da nga koo soxla te bëgg ko danañ la ci defal jàppandal boo ko soxlaa boo ñëwee ci kër gi rek ñu fexe jox la ci traitement bi ndax siti bokk na ci feebar moom nopp nit ñi dañ koo def caaxaanukaay te du caaxaan nopp moo gën a jafe ci liggéey yi te nit ñi yombal ko faj ndoxu siti moo gën a jafe ci faj yi nit ñi yombal ko lépp traitement la ci Serigne Cissé wax boo toppee traitement ba wér ba woo ma sant ma gërëm toppoo ko nag doo wér kon da ngay topp tegtal yi topp traitement yi li nga bëgg yàlla defal la ko defe naa ni lii laa diggee woon ak ñoom tey wallaay macha allah am na solo waaye duñu jeexal nag te waxuñu ci mbirum procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ndax ñu ngi jëm le 17 bii la ñu ne am na beneen appel boo xamante ne dugg na te sénégalais ñu ngi jaaxle ndax dañu jëm ci veillu korité maanaam li ko teree korité dugg day nekk 2 fan wala 3 baax na ci réew mi ak ci commerçant yi nga xamante ne seen lépp ci yaakaaru korité lañ ko teg waaw ndax dama wax bërki démb bu ne léegi wa tënk naa ko ci sama biir waxtaan ma ne ko fan yi réew mi daloon na ñiy joxe ndogu ngi joxe ndogu ñeneen ñi nga am soxla ñu ngi doxi seen soxla waaye bañ na projet ba la nit ñi jaaxleeti Serigne Cissé nag day wax ne man bu ma Ousmane Sonko fay dara bu ma président Macky Sall la fay dara waaye peuple sénégalais bi jaral nañ ma ko peuple Sénégal jaral nañ ma toog tëju di ñaan yàlla mi mën a seddal yàlla seddal lépp ndax sama sëriñ Alaaji Malick de daa toog jàkkaarloog yàlla ne yàlla sa jaam bu xeeboo nga ni taxaw ci sa bunt di la ñaan Serigne Cissé it projet bi fi mu toll ñëpp jaaxle nañ tiit nanu ndax rëq-rëq yi ci foog ne dana ci am waaye Serigne Cissé ne danaa ñaan yàlla ba rëq-rëq yooyu bañ a am waxuma ne du am de waaye danaa ñaan yàlla ba rëq-rëq yi du am la Alaaji Maalik waxoon ne nag booy ñaan yàlla nii nga koy ñaanee dinañ ko def habdun sallilun faqirun xaasihun wajjulun sujaasohen asifun yallaahu yàlla waaye ilayka madal yaddaa dana ñu ñaan yàlla loola ñaan yàlla réew miiri Sénégal
yàllaa ko mën a sàmm moo ko mën a aar moo mën a aar it peuple sénégalais bi rawatina ndaw ñi ndax ñooy ëllëgu réew mi yàlla mi mën a aar yàlla na yàlla aar yàlla mi mën a seddal yàlla na yàlla seddal ko ndax réew nag ak nguur ci loxol borom bi subhaanahu wa taala la ne yàlla noppi na ci lépp yàlla noppi na ci jaam ñi ñoo fi nekk nag di wax rek waaye yàlla noppi na ci jaam ñi kon nanu rafetal nekkin bi rafetal doxin bi li yoon tere nanu ko ba li yoon bëgg te may la ndigal ne nanga ko def ko lim tere nga bàyyi ko bu ko defee rek yàlla mën na noo suturaal di jë big nanu lool sunu people sunu télé la sunu people sunu télé la sunu site la sunu télé la Yeumbeul Vision sunu télé la sunu site la ndax ñoom ñaar ñi séq ma ñëpp kenn ku ne jëf na ci sama jëmm ji loo xam ne bu ma ko doon fayee ko ma jeexal ndax xam-xam bu la ko yàlla dénkee ki ne ñëw am woyefam dox ñëw ba may la foo partager sa xam-xam dëgg-dëgg jaajëfal ko war na waaye nag Serigne Mansour borom daara ji la mu waxoon rek réew mi dafa bëri ñoo xam ne danoo baadulo lu leen ni defal ñu góox ay lex naan daa ko yeyoo te Serigne Mansour nee na booy seet baadu la jàppal kooka waaye ki def yitte ak koor gi naaj wu tàng wii mu fexe ba buy juróom-ñaari nit it ñu xam ne Serigne Cissé waxtaane ne lii ci xam-xam ñu woo ko ca ndax yaakaar ja te loola bu dootoon yéen mën naa bañ a am jaay jëfal sunu people yoon la ñaanal leen yàlla yoon la jaay jëfal Yeumbeul Vision yoon la ñaanal leen yàlla yoon la ndax yéen ñu may boobu yéen ñu may boobu yéen ñu ko may kon bëgg nañu kontaan nañu yàlla mi am fay yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla nangul nu koor gi jéggal nu rëcc rëcc yi fajal nu aajo yi def ci réew mi jàmm waaqiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum jërë ngeen jëf jërëjëf mbokk yi kon ak Serigne Cissé lañ doon àndal tey ci waxtaane xam-xam waxtaane actualité waaye waxtaane li nga xamante ne aussi moom mooy mbirum ngóora ak mbirum ndoxum siti mu nekk koo xamante ne Sénégal yëpp nangul nañ ko xam-xamam waaye bitim réew tamit nangul nañ ko xam-xamam kon nag numéro yaa ngi doon affiché wu woo leen ko gaaw ci bu ngeen ci bëggee jot waaye leneen tama fàttali ko mooy ren yi du taxaw kon ku ci bëgg na nga gaaw woote jërë ngeen jëf ñu bàyyi leen ak programme Sunu People TV